wan gannaaw borom Tuubaa saay-saay la ku gis lu dul moom la nga gis jay-jay la ku wan gannaaw borom Tuubaa saay-saay la ku gis lu dul moom la nga gis jay-jay la yaa ahlan naasu daw si leen lii muur la tey ñeena mooy si Bamba mbuutum biir la ku mooy kaneen mooy na ci conc kuy daw fa nga taxaw jógoo fa yaa nga fa taxaw koo gis mu du mooyu borom Tuubaa yu yëgal ne xaj yéeg a gënu taxawaayu borom Tuubaa yi borom mbindéef yi xam leen day yàlla duy nit lu yéen xalam leen te yàlla may yàlla te doon kuñ umpule te doon ko faddu doon ko wéet ci dendale di gis di dégg di dund faw te du dee te amee kattan am na meel xam na de xam nañu loolu fi ne buñ naan borom Tuubaa yàlla da ngay di taxaw ne jaay dañoo jàngul dañoo xamul ñu xam loolu bu wér xam la juróom-ñaar yi sax ca moom nga xam ne di si ko dàkkantele keneen ku dul jëmmam ja loolu xam nañ ko di waaye bañ ko xamee ba noppi lañ taxaw na borom Tuubaa suñu borom loolu benn jàmm amu ci pexe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على الرسول النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu lislaam di leen ziyaara di ñaan yàlla mu boole ñu defal jàmm ak tawfiq te saxal ñu ci ak njub tënk ñu ci asiraatal mustaqim mbokk yi vidéo bi ki ci feeñ di wax nee nañ Cheikh Touré la tudd Mbàkke la dëkk kàddu yi muy wax di tuddoo Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu kàddu yi diis na ñaaw na suufe na tilim na taq na kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim moo tax ngóor si Cheikh Touré nii farata la ci ay kilifaam ay mbokkam ay dëkkandoom ay xamaaleem farata la ci kilifa yi nànk lislaam ci réew mi rawat na ci yoonu murit rawat na kuréel yi nga xam ne dañoo taxaw ngir di xeex lépp loo xam ne ab safaan la nit di ko def ci dëkk bii di Touba wala mu di ko def di tuddoo Sëriñ Touba ana waa safinatul amaan xeex gi ñuy xeex ñii tux cigarette ñii tëgg ka fecc ñii football ñii làmb ak di def yu ni mel ci dëkk bi ba léeg-léeg ñu jàpp ay donga yu ne ci daara nekk ci mbedd yi di football dëgg-dëgg loolu yépp baax na waaye farataay gi nii lu gën a faratawu ku gën a bon ku yées mbooleem ku waa safinatul amaan masa deflantel kuñ masa génne dëkk bi kuñ masa jàpp kuñ masa tëj kuñ masa taxaw ci ay mbiram ku leen yées ku leen gën a bon a ngi nii ñaawteef wu nit mën a def ci dëkk bi ñaawteef wuy gën a bon nday ñaawteef yaa ngi nii ana waa xuddaamul xadim képp kuñ mas a jàppanteel dàll yuñ mas a sol di dox ay jéegu ngir saafara benn jafe-jafe lu yées loola lépp a ngi nii Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bu dee am na ay noon dëgg ay noonam mooy Cheikh Touré mii ak ñi mel ni moom te nee nañ kàddoom yi du lu bees yàgg naa wax lu ni mel te gis ngeen fii muy waxee ci kanam mbooloo la yor microphone am waxuma sax ngóor si waaye ñii toog di ko déglu ak ñi koy woo ci seen xew-xew di ko jox kàddu di ko déglu muy wax waxam ju bon ju yées ji nee nañ du moom kenn ñoom ñi koy def bari nañ lii farata la ci safinatul amaan farata la ci xuddaamul xadim ba ci mbooleem kuréel yi nekk ci dëkk bi di jàngale di yare di yeete di fàttali njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ak ab wooteem waa Rawdu Rayaahiin waa muqaddimatul xidma ak li ñuy liggéey ci jumaa ji kuréel bi nekk daaray kaamil qurratul ayni akademiyatul minan al wafa kawaadirul muridiya ak ba ci daayira yu mag yi nga xam ne dañoo yittewoo liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ak yoonam yi xisbu tarqiya wilaaya képp ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñor képp ku doon dara ci Sëriñ Tuubaa
farataa ngi nii taxaw ci sa kanam. ngóor si kàddu yi mu yëkkati lii mu wax ci sëriñ bi di tudd borom bi subhanahu wa taala mi ngi tooñ borom bi kon mi ngi tooñ képp ku gëm yàlla ak fu mën a nekk ci kaw suuf. alquran tere woon na wala tasubbu alladina yad'una min dunillah bu leen ŋàññ bu leen saaga ñii jaamu lu dul yàlla bu ngeen ko defee ñoom ñu saaga yàlla. kii saaga ak bokkaale gii muy def jëmee ci borom bi lan lay jur képp ku bëggoon a saaga yoonu murit ku bëggoon a wax lu ñaaw ci sëriñ bi sukkandikoo kàddoom yi mën a def lam bëggoon. moo tax dëgg noonu sëriñ bi mooy ñii ku bëgg a xeexal yoonu murit fii la xeex bi nekk noon ba leen na ca biti yor ay xeeram di sànni yor aw làmmiñam wu ñaaw di wax kooku mënta yàq dara ci yoon wi. mën naa wax ba yàqu mën naa sànni ba ay loxoom wadd waaye mënta yàq dara ci yoon wi. yàqute gi yépp mi ngi bàyyeekoo ci biir saay-saay bii nekk ci sa biir kër yor almetam fas yéene lakk kër gi boo ko fi bàyyee ne da nga xeex ak dof bu nekk ca biti yor ay xeeram di sànni mu jëm ci kër gi loolu xel mu rafet fekkewu ko. kon képp ku bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ana kilifa yi seetaan gi ëpp na. ngóor si li muy wax nëbbuwul ci kanam microphone la toog mbooloo wër ko ci xew-xew la nekk te nee nañ lii du benn du ñaar du ñett def na ko lu bari du moom kenn am na ñeneen ñu mu ci àndal ñuy def lu mel nii. farataa ngi nii taxaw warteefa ngi nii xeex ak jëmm yu mel nii bu dee waxtaan ak laabire yedd doy na nañu waxtaan ak moom nañ ko laabire nañ ko yedd delloosi ko ci lislaam nañu góorgóorlu delloo ngóor si delloosi ko ci diine yàlla ji mu jéem a tàmbaliwaat te góorgóorlu. bu dee wax du jariñ bu jëree duma dañ ko war a dóor yu metti moom ak ñuy def lu ni mel yépp wala ñu tëj leen ci barab ba ba ñuy tuub mu wóor ne tuub lañ buñ ko nanguwul li des seen dund ñu mottale ko fañ leen tëj ñii téye leen ci barab jàngal leen yar leen ubbi seeni bopp wax leen dëgg delloo si leen ci diine yàlla ji farata la. moo tax sa dëgg-dëgg maa ngi profité fii di woowaat jàngalekat yi yarekat yi Sénégal jàngukaay yi bëri na lool waaye fan la ñuy jàngalee lislaam école yu bëri dañuy jàngale ñii dañuy jàngale tubaab ñii dañuy jàngale arab daara yi dañuy jàngale alquran ñii dañuy jàngale xam-xam waaye ana fan la ñuy jàngalee lislaam di yar yarub lislaam xaqan jàngal doomu jullit bi imaan mu sax ci xolam di ko dund jàngal ko islaam jàngal ko ihsaan. ngóor si lii mbir tey mbir moom ak ñi def li ni mel ñëpp man ngaa wax ne jaar nañ ci daara amul ku ci jaarul ci daara moo xam alquran lañ jàng pare na wala parewul wala bañ jugee ci alquran ja dugg nañ école wala jaar nañ ci majalis jàng nañ fa as tuut léegi jàngukaay yi ana yar ana gëm yàlla ak wéetal yàlla xamal nit ñi bokkaale ak yàlla ni mu bonee loolu ñu waroon a jëmbat ci xolu xale yi ñu màggaale ko anamu ndax ñii jàngale alquran buñ doon def seen liggéey ci waar wi ba mat danañ dégg ci xale yu mel nii di wax lu ni mel ndax école yi buñ doon def li leen war ci jàngale lislaam fexe ba kii jàng dund lislaam xam ne jullit la lislaam di feeñ ci ay waxam ak jëfam ndax danañ dégg lu ni mel. mbokk yi ñi ngi jéggulu ñëpp waaye di feddliwaat képp koo xam ne da ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne da ngay liggéeyal lislaam dëgg-dëgg farataa yi nii joo xam ne ju taxaw la xëmm la lu ñor xomm la lu mënta xaar la. Cheikh Touré nii li mu wax ñaaw na Sëriñ Tuubaa dañ na set na wecc sori na ci kàddu yu ñaaw yi nga xam ne moom la ngóor si di wax ndax moom day ku ne xam na ne fu mu mas a nekk ci àdduna kennal boroomam subhanahu wa taala wéetal yàlla subhanahu wa taala dundal diine yàlla ji yar jaami yàlla yi ci yoon wi yàlla gërëm lii ci la jeexal ak dundam yépp moo fees dell ci ay mbindam moo feeñ ci mboolem ñi jaar ci ay loxom ku ko xam rek ci loolu nga ko xam kon seytaane ak ay pexeem ak yàqam bu duggee ci biir njaboot gi jur fi xale yu mel nii ñuy wax lu mel nii ñu seetaan leen ba noppi nag ne danañ wax ak beneen noon bu nekk ci biti bu ñu nax suñ bopp buñ nax suñ bopp yàqu gi yépp fii la wallahi buñ meloon niñ war a mel di wax lu jub di jëf lu jub kenn du yàpp sëriñ bi di ko jaaree ci ñun
amatuñu soxla ci noon bu nekk ci biti di wax donte saay-saay booba nekk ci biti nga xam ne lu mel ni rek lay xaar ngir mën a songu yoon wi ngir mën a songu sëriñ bi kooku it ka ko waroon a yar moo noppiwul ci moom rek waaye dëgg-dëgg loolu liggéeyu seytaane la. ci gàttal daal maa ngi woowaat ngóor si awalan ay kilifaam ana ay waajuram ana sëriñam ana ay bokkam ana ay dëkkandoom waaye ana daaira safinatul amaan ana daaira muqaddamatul xidma ak mboolem kuréel yi nga xam ne dañuy liggéey ci jàngaleeg yar nañu taxaw ci saafara lu mel nii balaa mbir yi di gën a jégg doyoo wasalaamu aleykum wa rahmatullah